أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وبعد الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سددوا وقاربوا واعلموا أن لن يدخل أحدكم حمله الجنة وأن أحب الأعمال أدومها إلى الله وإن قل صاحب البخاري رقم 6464 أيها الحضور المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñuy seetaan man Ahmed Ndiaye séeréeru Baye Khalifa bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di leen di indil xadis boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel muy yonent bi mu ngi ñuy wax ne nit ki lu muy def daf ko war a gëm ndax jëf ju bari te àndul ak ngëm-ngëm amul njëriñ yonent bi mu ngi wax ne amul benn jëf joo xam ne boromam war na caa wóolu boppam ba yaakaar ne mën na ko yóbbu aljanna waaye jëf ji yàlla gërëm mooy jëf ji nga xam ne boromam daf caa dëggu sax ca cay mu ne doonte kon dafa tuuti jëf jooju moom moo gënal yàlla te moo gën ci moom moo tax mu ne saddadu wa qaaribu ngoy leen ci seeni jëf yu baax yi jëf-jëf ju yi ngoy ci te ngeen dëgër ci waaye it na ngeen ci sax waaye waxlamu an lan yudxila ahadukum xammaluhul jannat mu ne nañu xam ne amul kenn ci ñun koo xam ne jëfam mën nañ koo lëñ bétu keroog bés penc mu yóbbu ko aljanna mu ne wa an ahabal ahmali adwamuha ila allah mu ne jëf ji nga xam ne daal moom la yàlla gërëm jëf jooju day moo la mën a yóbbu aljanna wa in qalla doonte kon dafa nekk jëf ju tuuti kon nañu leen di fexe sax ci jëf ju baax doonte kon dafa tuuti nañu leen ca sax dëggu ca kon nag bu rafetee nañ ko sante yàlla bu fekkee matut nañu xam ne man Ahmed Ndiaye la asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.